moom dama kontaan tey laax laa laal ndekki laax laa laal de. Alaaji Suluxu yow laax ngay lekk wala yàpp. laax la de araw bi moo dijji rek dama yeewu soxna si defal ma laax bu toj laax dina ma jaa laax lay doon yow. takk leen ay jabar yu leen toggal ay laax fajar ayez des laaxeuses dans vos vies. yow monsieur xamee naa la ma wax ngay daagu noonu di jaay jongoma fàttewu ma la de yaa lekkoon sama ginaar yi damay lekk laax rek moo tax. Un voleur dans ma chambre. Mais c'est pas un voleur, c'est un lion. Un lion dans ma chambre. Gaynde, courez, il y a un lion dans ma maison. Père, gaynde nga wax yow. waaye tam gaynde ñaan ma lan taxawal foofu yow. Malik mon fils est-ce que t'as bien cherché wër na la ni gaynde nekkul ci biir. waa père xool naa fépp dara nekkul ci gàlle bi. est-ce que xool nga ruq yeeg ruq-ruqaan yi. fépp laa vérifié néeg beeg waañ beeg douche yeeg bàyyiwuma fenn. Malik tu es sûr que ni amul benn être vivant qui bouge dans ma chambre amul luy lux-luxi foofu. chut père kër gi dara nekku fi nag tons atumaan rek moo fi nekk démb si guddi la jóge dëkk ba sama néeg la fanaan. Bonjour, Alaaji Mbëlëxë, comment tu vas? Atumaan yow kon yaa nekkoon sama néeg ak sa leel bu sori bi mel ni APS. Oui, je dormais. yow ngay nelaw di xarang mel ni gaynde guy xiiru. père kon atumaan nga jaawale ak gaynde moo tax nga tiital waa koñ bi nii. Malik, mon neveu, jarul nga may jëndal ndekki ah. J'ai mangé du laax. Lekk naa laax léegi ah. sama lax bi nga lekk donc t'as aussi mangé les raisins. tey rek ma. non père bul def loolu. laisse-moi mon fils. Malik bàyyi ma bul ma téye daf may fay sama laaxu raisin. waaw seetaan nga ba pare. déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime. I love you.